Wally nak war nañ wax ak yow business yaangi ci auto yaangi ci weuy bi ayu fi yaangi ya fi jaaro de yaangi ci auto yaangi ci weuy bi voilà yaangi lepp ran ci 2023 yaangi lepp lepp yaangi su gaay yaakar ne way kat nga lepp yaangi ci ni ran ci 2022 ngay ni ran ci 2023 lepp yaangi ci yow lepp yaangi ci yamal ci weuy bi yamal ci weuy bi